waaw mu jarrabu saxiix moom saa ñëw nit ñëw na ci man amanta am bi may weexal junni la ma jox junni waaw ne ma diw ci booba ci këré yi jamonoy këré yi gii la waaw ne ma man diw laa daan àndal lu ne amoon naa ko ci àdduna waaye jàpp nañ ko mi ngi ci kaso bi maa ngi nii nag yoruma dara ab 5000 la ma jox ma xool ci yaayam parce que mooy sama xarit ma defaral ko ba mu yegg waa ji tabaxal na ma kër gu yegg ba jox ma caabi waaw te da koo njëkk a defal boppam ba pare doog maa defaral waaw léegi waaw temps yëpp ñu ngi bëgg a ñëw ci benn kii ñu ko muy jaaroo jaaroo nag damaa bëggoon a ñëw sax ci lu yaatu rek ci lan mooy ndeyu lan mooy jaaroo ba pare ak lan moo tax jaaroo mën a nekk loo xam ne nit da koy am mu koy faciliter loolu laa bëggoon a gën a ñëw waaw parce que jaaroo ci sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam góor gu nekk da ngaa war a am jaaro xaqiiqa waaw même bu dul gàllaaje ci nekk bu dul dara bu bokk ci sunna te la tax nag yàlla jël ko tamit boole ko ci li ab julit war a def kooku dafa nekk kon da ngay xam ne nekkul loo xam ne n'importe qui la soo ñëwee sax ci suñ mbokki chiites yi ñoom presque farata lañ ko xaw a def mooy waxambaane bu nekk da ngay am jaaro xaqiiqa ci sa loxo su dee nag ci mulk maanaam loo xam ne daf lay jox nguur ak yëkkati la boo ñëwee ci yonante bu mel ne Suleymaan nga xam ne yàlla dafa waxoon rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di yàlla ne ko daf ne yàlla jox ma nguur goo xam ne doo ko joxaat kenn ci sama ginnaaw fii léegi addunay tukki kooku mooy Suleymaan nguur googu nag bi ko yàlla yi jox daf ko jox jaaro nga xam ne ci pouvoir am yëpp foofu la ko suñ borom defoon léegi nag ci xam-xam boobu nag boo ko toppee même route boobu moo lay indi ba nga mën a defar jaaro xaqiiqa boo xamante ne dafay nekk mulku Suleymaan maanaam nga jël xaatimu Suleymaan bi nga dagg ko ci xaatim am na ay cuuraay yu ma doon wax fii yoo xam ne kilo bi mi ngi jar ay 12 millions parce que gramme mi ngi jar ay 12 500 waaw cuuraay yooyu noonu moom loolu lay jariñ moom ak jaaro bi ñoo ànd parce que yooyu yu ci nekk nag dafa am yoo nga xam ne affaire u jinne def ciy bokk voilà même du nekk da ngay gis jinne yi mais dafa am facilité booy am boo xamante ne waaw bayre ak mbooloo ak wërsëg ak yëkkati war a fax nu koy waxee te dafa am benn aaya boo xam ne war a fax naahu makaanan aliyan loolu daf ciy bokk maanaam sa nekkuwaay yàlla daf koy yëkkati ci kanamu doomu aadama yi toujours loolu dafa am ci jaaroo dafa am benn mooy comme bii ma takk boobu bii xaqiiqa la léegi nag bëggoon naa ko gën a yaatal parce que xaqiiqa dafa am peru xaqiiqa original boo xam ne 70 millions lay jar peru xaqiiqa waaw 70 millions waaw 70 millions Ablaye Wade mi mas na ko may El Hadji Baara ba ma gis ko ci moom 70 millions lay jar El Hadji Ndiouga Kébé itam xam nga da ngay am nit ñu siiw ñoo xam ne fii ne boo gisee may gën a soññewaat ci kurus fii ne Ndiouga Kébé ab wirdekat dong la woon ci àdduna ñaan sëriñ yi ñaan yi la doon def ak di wirde rek ba yàlla taal mbiram ku mel ne El Hadji Jili Mbay ñu bari affaire kurus affaire yu mel noonu rek xaqiiqa boobu 70 millions lay jar mais ab yii fals la waaw xaqiiqa bii moom amul xaqiiqa bu dul fals kay defe naa ne amul fii Sénégal waaw xam nga 70 millions moom amul ñu am njëgam mais nag da ngay jël lii jël ci fals bi ci waraay original bi waaw boole ko xaatimu Suleymaan bi tijji fii ci fals bi dugal li ngay dugal ba noppi nag liggéey ko taal cuuraay boobu ma naan la 12 millions lay jar nga tool liggéey ko cuuraay bi nag lu 12 millions yi mooy defar jaaro bi mais da nga ciy jënd gramme parce que gramme bi ay 12 500 rek lay jar day am ci biir jaaro bi da nga koy taalal ki ngay sikaral sikar ko boo paree loolu mooy tax mbiram tàkk di dox waaw loolu boo bindee hóotul hind boo ko bindee ci sa Google nga xool liñ lay wax ci cuuraay bi arab yi dañ ne soo ko taalee malaayika yërmande yi sax dañ lay topp waaw cuuraay boobu dañ ko bind lu leer boo ko bind cuuraay boobu ku neex jënd ko normalement nii boobu dañ ne boo ko jëndoon taal ko fenn rek malaayika yërmande yi dañuy wàcc dañ lay topp tamit aussi da nga leen di neex loolu nag mooy nekk fii moom ngay taal mooy tax nit ki doomu aadama yi nii lañ lay def ba pare doo deltu ginnaaw bu doon place nga yor bu doon da ngay wut xaalis bu doon da ngay dajale mbooloo looy def soo ko yoree sa mbir du deltu ginnaaw te it xaalis daf lay yomb loolu mooy jaaro bi mais beneen bii ma doon wax nag moom tamit da ngay amul jaaro amul cuuraay amul per mais dafa am xaatim bu ñuy dagg dafa am ñetti laaya dafa am lu ñuy wax alif laam miim allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum ñu koy wax almaalu annaas
mooy li nga ma waxoon su fekkente ne da ngaa bëgg xaalis. waaw mu yomb la lool li ma lay wax bind ko boo ko defee di nga am xaalis. alif laam miim. alif laam miim. allahu. allah laa ilaha illa huwa xayyul qayyum. xayyul qayyum. boo ko xadadee da lay jox 484. waaw. soo bindoon alal bind nit boo ko xoolee 484 almaalu annaas 484 lay jox. boo ko boolee boo ko jëlee di ko zikar. même boo amul jaaro bi. boo ko sikaree sa mbir du deltu ginnaaw yàlla da lay ubbi. loolu moom lu wér la. mooy kii bi li nga wax noonu alif laam miim allahu laa ilaaha illa huwa xayyul qayyum mais nag su fekkee da ngaa bëgg a nekk nag nit ku am alal bañ lay dégg ci alal. dafa am nuñ koy dagge musallas. nga def ko ci jaaro bi ñu jël beneen lim lay doon. boo xam ne mooy tolloog sa tur ak sa mbir. waaw nga sikar ko. boo ko téye mais loolu du am dara luy ñëw attaqué la du am dara. li ma la wax nii turu yàlla yu leer la. waaw soo ko sikaree te ñeme ko te bañ koo bàyyi. waaw di nga dem ba nekk milliardaire. loolu moom danañ la dégg ak alal. jinne du ñëw dara du ñëw milliardaire. jinne du ñëw dara waaw man alal laa bëgg benn problème ci am mooy bu fekkee alif laam miim bii la. waaw bëggul njaaloo. waaw bëggul njaaloo boo ko yoree di njaaloo résultat bi ñu la ci wax mën nga ko bañ a gis. dafa bëgg tamit boo ko amee ngay laal li ñuy wax sikki gerne. sikki. sikki sëriñ yëpp a ko xam daanaka. sëriñ boo jege moom lay xeeñ. sëñ Musaa Ka sax wax na sëñ Tuubaa ne ko sikkeeg miskee ki sax faraan la daa diwoo muy wala ngaan. tagg na ko ñu ne moom sëñ Tuubaa sikki la daan jëfandikoo. moom boo koy laal te bañ te sàmm sa soxna. sa yam ci sa soxna te koy sikar. waaw amul fooy jaar ba duñ la dégg ak alal. kooku moom ku ko mën a mooy sart bi. mooy sikki am beneen boo xam ne moom la ñuy wax al xudra. al xudra 309. xudra mooy kattan gi. waxuma kat doole nii. waaw kattanu yàlla. xam nga yàlla ñëwul di bëreeg nit ñi pour def dara mais dafa am kattan bu mu am ci ñoom. loolu mooy alxaadir mooy xudra. boo ko adadee la jox 309. boo jëlee allahu jaamihu latif boo ko boolee da lay jox 309 tolloo xudra boobu. moom tamit bu lay xëy nga dagg ko jaaro. te dagg ko musallas def ko bu boobaa da ngay joxe sa turu yaay boo xamee sa date de naissance nga joxe ko. suñ ko déchiffré ba mu tolloog sa bidiw. dañ koy def jaaro nii mooy jaaro yi nga gis ñett bind dara ci kaw nii. waaw loolu la bari nañu koy def te mënuñu ko nag. mais boo ko mënee ba xam ko dugal bayti bi moom normal. nga jox waa ji loolu moom xaw ma ci njaaloo ñàkk njaaloo mais boo ko yoree di nga am wërsëg waaw moom tamit day ànd ak wérd nag. wérd waaw da ngay jël lim bi nekk. wérd bi amul dara luy ñëw di la attaqué bi waaw nga jël ko di ko dóor. allahu jaamihu latifu allahu jaamihu latifu chaque jour. soo ko defee te bañ koo bàyyi boo dee jigéen di nga dem di nga am bayre ma amul luy bëgg lu nit di wuti daal te lu la jafe. parce que àdduna moom gis nga turu yàlla moom leen rek lay def mooy li nit ñi di dem di wuti. waaw boo toogoon mu fekk si la. loolu mooy turu yàlla boo tëddoon sa néeg. waaw. man maa ngi fàttaliku sama sëriñ Sëñ Sidi Muxtaar boo ma saan wax xaalis ba yegg si daan xaalis jël génn si buntu kër. booba ay gone lañ ñu toll nii da koy wax danaan bu dee xaalis donc jërul ngeen génn seen buntu kër. waaw. dégg nga te génn ci buntu kër. waaw te loolu lépp ci turu yàlla la nekk dama ne la ala njuga kebe yow xamoon nga ne nitu kurus dong la woon. déedéet xamoo képp kenn doon la lii ci kurus dong la nekkoon dongab daara bu jógee ca daara ji yor kurusam ñeme ko rek. ba yàlla taal mbiram. d'accord Jili Mbay kasaalika. keneen koy dégg fii ki ma tudd fii léegi Cheikh Mouhidine Samba Diallo koo tudd fii. nit kurus rek. léegi yow jaaro bi Cheikh Bara ku ñëwoon di pour nga defar ko dafa cher te xanaa kan ay lan lay. waaw ça dépend maanaam nekkut lu yomb. loo xam ne ku jóg nga mën ko defaral waaye nekkut lu seer it ba nit kum ko jaral mënu koo am. waaw. mais ay millions la wala. déedéet. kii bi ay millions. waaw mën na ok. mais day ànd ak wér daal mais jaaro boo xam ne nag da nga koy takk rek après alal ji di ñëw nag boobu. jaaro dama am jaaro bii du ànd ak wér. waaw bi du ànd ak wér mooy ban. ba ñu dara. waaw mooy boobu bii ànd ak wér bi mooy bi mooy xayul xayum bi. kon bii moom da ngay jël rek takk dem sa yoon. am boo xam ne da ngay takk di wérd. da ngay takk xëy wala da ngay takk tëdd. da ngay takk rek dem ci dem. da ngay takk rek dem sa maanaam amul ay bërëb yi muy bañ. amul bërëb yi muy bañ amul naan takk naa ko sa yëpp jigéen amul yooyu yëpp. fekk question bi comprendre na ma. ndax da ngay takk xëy wala da ngay takk tëdd. mën naa takk tëdd tegale samay tànk wala. gis nga ki takk alal ji di ñëw may ki takk tëdd. waaw di am dara. waaw bu xëyoon am lu ne gàññ. tayel moom. waaw bokkul ci àdduna. d'accord waaw bokkul ci àdduna. d'accord. waaw jërëjëf Cheikh Bara. waaw defe naa ni kon jaaro bi mi ngi noonu. ñetti jaaro la dafa am boo xam ne da ngay takk rek amul dara. waaw. am boo xam ne da ngay takk di wérd te bàyyi njaaloo. waaw te tonk fonk sikki gerle. waaw. am boo xam ne amul sikki. amul condition yu mu lay tere. waaye da ngay sikar rek.
da ngay zikkar. waaw donc loolu mooy ñetti jaaro yi. waaw donc loolu mooy. yii nag bàyyi bañ a ànd ak njaaloo ji moom. waaw mu jarabu saxiix moom. saa njóogu. nit ñëw na ci man. bi mu may weexal junni la ma jox junni. waaw. ne ma diw ci booba ci kër yi jamonoy kër yi gii la. waaw. ne ma man diw laa doon àndal lu ne amoon naa ko ci àdduna waaye jàpp nañ ko mi ngi ci kaso bi. maa ngi nii nag yoruma dara ab 5000 la ma jox. ma xool ci yaayam parce que mooy sama xarit ma defaral ko ba mu yegg. waa ji tabaxal na ma kër gu yegg ba jox ma caabi. waaw te da koo njëkk a defal boppam ba pare doog maa defaral. ma la waxoon ma neex ko ma ne la diw. dëgg la gone yi ñëpp xam nañ jërëjëf. waaw jërëjëf Cheikh Bara defe naa ni waxtu wi dab nañu di fàttali numéro bi 77 610 81 81 77 610 81 81 Cheikh Bara nga joxewaat li nga xam ne moom mooy rendez-vous yi naka la programme bi doxal. moom kon jaral nañ ko bàyyiwaat xel bu baax de. waaw chaque jour daal. ba mu des àjjuma. waaw école Madieye Sall. asalem de ginnaaw école Madieye Sall. suba ba 15h lañ fay jógee. waaw 17h ba 20h ñu ngi Tëngéej ci cité Sëñ Mansour ci terminus su 48 bi. wala bu dee ko jaar ci yoonu juuti bi nga ñëw cité enseignant ci pharmacie bi pharmacie GGM boo fa ñëwee tous les jours 17h ba 20h dañ ñu fa fekk bu dee àjjuma fa la ñuy yenn toute la journée. jërëjëf Cheikh Bara defe naa ni mbir yi leer na kon kontaan ngeen jërë ngeen.